kon léegi maa ngi lay dama ne ziar bu naa tëj baax a sama baax compte ma bàyyi yow borom baax la xaw ma la personnellement mais man dama la gis rek bëggal la sama bopp. nooy man dama ne woon naa tëj compte bi bàyyi TikTok parce que tamit am na loo xam ne sama famille duñ ko bëgg di dégg ma ne dama la gis rek man bëggal la sama bopp ndax xam naa ni borom baax nga yaay faa nga sa xol dafa rafet te buñ la gisee ngay jooy nii daf ñuy touché daal man su ma sañoon da ngay bëgg di foo di ree parce que defoo fi lu ñaaw defoo fi lu bon defoo fi lenn luñ lay joxañee baaraam borom baax nga bësal sa xol nga ambiance comme ni nga ko daan defee loolu lañ la xamee nit ñi dañ lay déstabiliser bu nangu loolu. soxna si waaw man nag xaw ma la personnellement mais dama la gis rek Nabu xam ne nit xoola ku baax nga ndikku mi bëggal la sama bopp. ndikku mi dafa nekk nit ku baax Nabu ak ay jaajëf amal jàmm yow nit. ndikku mi dafa nekk nit ku baax Nabu ak ay jaajëf amal jàmm yow nit. s'il te plaît bàyyi jooy bul jooy yow tamit yaay faal bul jooy yow waroo nekk di jooy danga war di bëgg di dund normal yow borom baax nga te ñii lii ngay def ni yëpp xam nañ ne ambiance dongu moo lu ci dugal mais du def lu bon du dara waaw ku nekk ku wéet xam boppam ku nekk am nga lu ne ci yow loo xamante ni mooy loolu mais daal sant rek bàyyi jooy nga dellu ci li nga nekkoon Asalaamaaleykum. defoo fi dara lu bon nit ñi ñoo bari wax nekk fi di wax mais defoo fi dara lu ñaaw defoo fi dara lu bon borom yaay faalu borom daaru bi dugal ambiance Asalaamaaleykum wa rahmatullah. nga bàyyi jooy ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp de di leen ziara di jégalu. yéen a ngi may dégg ah. Ndiku. ñu ngi lay nuyu di la ziare di la ñaanal jàmm ci yoon bi nga jël yàlla defal la ci tawfiix xam naa conseil yi ñu lay jox conseil yu gàtt la mais yu am solo la nga bàyyi ko xel. Rabiyatul Adawiya doonoon na jigéen joo xam ni tey boo ko doon xool ci jamonoom bokkoon na ci jigéen ñi nga xam ni dañ leen a boole woon ci benn wàll ba mais keroog bi ko yàlla namee jubal bi mu xëyee ni man kat dama bëgg jaar ci yoonu baax wi keroog la ko yàlla teg loxo amul kenn koo xam ni jug nga pour jàddaloo ko lan moo ko may mooy ngëm-ngëm gis nga nit saa yoo jugee ba ni dama bëgg changer lii def lii rek am ca ngëm-ngëm ak pastéef boo ko defee rek yàlla dina la ca taxaw te dina la jàppale ba nga egg fa nga bëgg jëm ngëm-ngëm ak pastéef bi mooy lan mooy xoolal ki lay jaay ak ki lay nax ak ki lay wax dëgg kii wax ngir lu la neex nga jël teg na le kii wax ngir jaay la nga jël teg na le xoolal ki lay wax loo xam ni boo ca bu ca yàlla xoolee dina gis boppam waaye yow mi boo ca jëfee di ci gis sa bopp loolu moo la mën a jëmale ca kanam nga xool koo xam ni tamit yàlla dina la mën a jubóoleeg moom nga man di am ay conseillers yoo xam ni saa bu la waxee rek di nga ci gën a yéegaat parce que instant par niveau ngay yéegee boo yéegee ni tey bu subaa nga yéegaat bu subaa nga yéeg mais kenn mënu tëb tëb bàyyi lépp kenn mënu tëb tëb dina metti nag fi mu toll nii mais muñ rek dina metti moom wax dëgg fa yàlla di nga dégg lu ne te di nga gis lu ne waaye nag lenn rek moo la ciy dimbali mooy ngay muñ te toloore lu ñëw rek xamal ni kat macha allah am na lu weesu woon comme lii laa dëgmal te nee nañ ma yoonu xare la te yoonu xare du neex fu mu jaar day metti kon nag nga xam ni lii la ma yàlla tegal sama kanam waaye pour ma mën koo romb faaw ma mën a muñ faaw ma mën koo dékku loolu moo lay mën a dimbali gis nga Rabiyatul Adawiya yow moom ma lay jox exemple nee nañu ab fecckat la woon nangam lu bon lu ne waxal nañ ko mais keroog ba ma tourné pour jaamu yàlla subhanahu wa taala xam ni yàlla rek moo ko mën a dimbali bi ñu ñëwee ni ko kat da ngay continuer comme ñi nga xam ne ñoom la daan seqal loolu mësuñu koo gëm ndax dañ ni kii kat fi mu jaar yëpp mënul xëy ni day tuub day jaar yoon bu baax déedéet kii mënul def loolu ñëpp kenn mësu koo gëm ku mu wax ni léegi bàyyi naa lii du ko gëm ñim nekk ñëpp commencé nag biñ demee nag ba xam ni kii caaxaanul mi ngi ci dëggam ndax defal nañ ko pexe bu nekk waaye pexe bu ñu def rek yàlla da koy suturaal ba mu mucc ci pexe moomu
mais bi yàlla defee nag ñu dem ba xam ni kii kat dëggu na ci lim nekk ñu ni nañ ko wutal ndëgg sërëx maanaam buñ la pexelee pexel mënul ñu laa jàpp dañ lay wutal ndëgg sërëx foo xam ne di nga fa mën a fakkastalu ndeysaan waaye gis ne rek boo gëmee rek te jàpp rek yàlla lu ñëw rek moom moo parce que lu jaam bi di waaj ak lu muy bëgg a def ak lam defagut yëpp yàlla xam na waaye gis nga ne boo wéeree sa bopp ci yàlla yooyu yëpp yàlla dala koy fànqal képp ku pexe balaa pexe may yegsi yàlla fànqal na la ko bu dëgëree bopp pour pexe nag yàlla moom lay fexel moom mi la jëkk pour pexel la moom la yàlla di mujjee fexel mu daanu ca pax ma moo tax ngëm-ngëm dafa am solo gis nga ba mu ca nekk ca ba gaay ne nag léegi ñu wuti benn waajoo xam ni ku am alal bëri xaalis bëri lu nekk pour mu bu ñëwee ñu yaakaar ne bu ñëwee xooy ka ci noonu wala jaar ak moom fenn fi rabiyatul adawiya dina weddi pour ànd ak moom mu wan ko mu gën ko wanati imaanam ni ko léegi li ngay wax yëpp nangu naaw xam nga lan laa bëgg nga defal ma ko pour ñu ànd ci li nga bëgg mu ni ko lan la mu ni ko da ngay julli ñetti fan nga fonk juróomi waxtu yi boo ko jullee rek boo ñëwee loo bëgg ma defal la ko gis nga bi mu demee julli ji ndeysaan bi mu ko defee ñetti fan yaakaar yi day ñëw ànd ak moom booba la yàlla jaaree foofu ci barke rabiyatul adawi ba faraale xolam bi li ci nekkoon lu ñaaw yëpp jaaree fa setaale benn yoon foofu la waaj a jógee moom mi nga xam ne moo gënoon a bon moom it ànd ak rabiyatul adawiya ci mbaax gi rabiya nekkoon kon gis nga moo lay wan ni lu baax boo ca nekkee gëm ko te bëgg ko te nga xam ni yàlla rek a tax nee naa la dina metti nag di nga dégg lu ne waaye li ma lay ñaan rek mooy muñal te lu nit mën a wax ak lu nit mën a def jëlal lépp jiital sa borom subhanahu wa taala la ca des nag nga teg na le xam ni après lay doon parce que fii ku fi bon gis nga ku la gën a bon loo baax gis nga ku la gën a baax waaye yàlla nag nee na njëkkeel bi amul solo man li ma intéressé mooy mujj gu rafet rek moo jar a ñaan gis nga nekkal fii di jaamu yàlla di def lu ne waaye bu sa mujj ñaawee boo ñëwee ci kanam suñ borom leneen ay xew nekkal fii di def lu bon di def lu ne waaye bu sa mujj rafetee billahi boo demee ci kanamu borom bi leneen ay xew kon loolu rek moo am solo lenn daal mooy conseil bu gàtt fonkal waxtu juróom yi koo mën a dimbali koo tane boo ko mënee dimbali ko boo amee looy saraxel leneen loo mën a def nag nga def ko muy yow ak keneen a ci yem kenn ku nekk loolu moo lay jariñ fii moo lay jariñ fële mais sama mujj nii lay mujjee moom loolu yàlla rek subhanahu wa taala moo ko xam te ci moom kese moo mën a ràññee la loolu kon yéen ñi ci suuf ak yéen ñi bëgg a changé kenn ku ci nekk loolu rek mooy seen dëgër laay mooy ngëm-ngëm ak pastéef parce que neexul ci xol ngay ànd ak nit ngeen di def dara parce que liñ naan picc mu lakk ci taat day bëgg moroom picc mu lakk ci gannaaw day bëgg moroom tey man su ma dee def lu bon bu ma sañoon ku ma gis rek da ngay def lu bon bu fekkee man damay def lu bon bu ma sañoon képp ku ma gis day ànd ak man ci loolu moo fi nekk mais nag boo ma la waxee ne la kaa ñu ànd nga bañ nag faaw ma sàkkal la pexe mais boo amee ngëm-ngëm yàlla moo lay dimbali te ku yàlla aar nga aaru ku yàlla dimbali nga dimbali kon yàlla na la yàlla dimbali te gën la aar gën la taxawu ci yoon bi ba nga dem ba bokk ci ñi nga xam ne si ni dañ leen di gën a tudd ci imaan yeeg ixsaan yeeg taqwaay macha allah waaye loolu yëpp góorgóorlu rek moo la ciy dimbali muñ góorgóorlu tey moytu nag waaw fépp foo xam ne boo demee fii daan naa fa dem léegi nag xam naa bu ma fa demetee ñoo xem ma fa wala ma jëleewaat fa leneen loo xam ne mën na ma delloowaat dawal loolu bu fa sax dem nañ la xas bu la nit ñëpp xasee te yàlla gërëm la am nga li nga bëgg jaamu bi yàlla bi loolu rek la yàlla soxla ci moom na la xool rek bég te jamono jii nga nekkee nii li ngay wax ni billaahi bu fekkente ni dëgg la ci yow te yaa ngi ci wóoral ko pour continuer ko fi mu nekk nii jàppal ni yàlla ngi bég ci yow mais li yàlla di bañ rek mooy koo xam ne da ngay jóg nañ man kat dama bëgg a baax nga ñëw tuub parce que dañ ne la tuub dafa am ay sart boo ñëwee nga réccu benn bi première sart bi na nga réccu ni man kat lii ma nekkoon yàlla gërëmu ko bëggu ko kon kan maa ngi koy tuub di ko jéggalu ñaareel bi nga ni lii may tuub nii sama biir àddina li ma des ci sama dund gi dootuma ko defati insha allahu rabbi parce que yonent bi moo ni képp ku def bàkkaar tuub ko ak bàkkaar bu nu mu mënti doy donte sa giir dund la avant ngay dee boo ko tuubee nii amatoo bàkkaar ataa'ibu mina sanbi kaman laa sanba laa képp ku def bàkkaar tuub ko yàkkit masta def bàkkaar yéen a yem waaye noo koy tuubee nag moom laa lay wax gannaaw bi nga réccoo nga ni li des sama dund gi dootuma ko defati nga bàyyi bàkkaar ba ca saas ya fexe nag lépp loo xam ne si ni nekkoon nga ca muy lu ñaaw génn ca xool li nga xam ne moo nekk sa kanam li ne sa gannaaw jéggal nañ la ko mais li sa nekk sa kanam nag ñun la góorgóorlu ci xam naa dañuy jéggalu rek loolu rek lañ bëggoon a indi baaxee la ko pour gën a xam rek li nga nekk nii ñu ngi la ci encouragé te di la ci ñaanal yal na yàlla gën a taxaw naan la muñal rek lépp dina baax incha allah jërëjëf waay. Cheikh bi maa ngi lay ziar. delloo ziar bu wér. waaw ñu ngi rafetlu sa waxtaan bi ñu ngi koy déglu sànq ba léegi ndégu naka mu
allo dégg nga lu mu la wax nii affaire bi lu wees de am na loo xamante ne salaamaaleykum. kii temps jeunesse rek la mais bu weesoo rek weesu na nit ki nag boo demee bale lii bàyyi naa ko dañ koy bàyyi tout tranquillement te lu mu la wax nii yàlla xam na ne yàlla desee bëgg yonente bi bëgg si nit ki boo demee ba ne décidé lii man tuub naa lii tuub du wees nit dem na ba doon màgget bay doxee yet taxaw tuub dee yàlla dugal ko arjana waxatuma la nag nga nekk xale bu ndaw nekk si sa digg nekk sa diggi doole kon am na yenn yoo xam ne boo ko xasee jël sa décision bopp rek yàlla di la si gërëm quoi te incha allahu rabbi yow jàmm rek nga si am. maaleykum salaam El Hadj. salaamaaleykum. maaleykum salaam Mbasa. Grand Mbagnick noo def. maa ngi sant yàlla bu baax. yaa ngi salaam Ndiku noo def. ça va. Ndiku. nga baal ma man de xamoo ma xamuma la. waaye ci TikTok bi rek laa lay gis. bi ma lay njëkk gis commencement bi yaa ngi may déglu. mu lay dégg. bi ma ko doon njëkk gis commencement bi Mbagnick dama doon wax kii dama ko ragal. barki Allah ji fàllu mi ma yaakaar. dama doon wax kii nu ma ko ragalee ñemewuma ko. su ma gisee sax ay photom sax damay daw. damay puus vidéo yàlla rek moo tax waaye parfois ñun ñëpp dañuy wéer. parce que nit dëgg doo ko xam. bi ma gisee intervention. mu wax man kii de ndeysaan xol bu rafet la am nakate. dëgg nakate xol bi dafa rafet. moom nu muy communiquer nag ku ko xam ku ko xamul da ngay yaakaar ne kii comme rankiñe la wala leneen ak leneen mais kii maa ngi xamante sax waaw xam nga man nu ma ko tegoon. du ma la fente barki Serigne Touba bandi yooyu laa ko tegoon. dëgg la. voilà dama daan toog ne kii nii safuma dara dafa bëgg yëfu woyu. Ndiku ma di la baalu àq man en personne man Mbassa Fallou dama lay baalu àq. xam nga lu tax ma lay baalu àq. ndax njortu bi. waaw dama daan gis nga dugal sa photo dara ci TikTok bi wala nga def dara ma ne kii ni ma ko jéppee kii ku vulgaire la jigéen bu baax du def lii man dama ko doon. Ziza du ma sa morom. man dama doon wax loolu man dama ko doon wax man. man en personne bala may àggale sama wax ak yow dama lay baalu àq ba pare. baal na la. léegi Ndiku beneen bi gis nga fii kenn baaxul ku yàlla dimbali rek moo fi nekk. dëgg la. kenn baaxul muy man ak muy yow ak muy Mbagnick mii di wax ñun ñëpp ñoo yem mais ndimbali sunu borom dong moo ñu téye. dëgg la. man de ngalla li ma lay ñaan dama la koy wax comme loo xamante ni bu doon sama mag wala sama rakk loolu laa koy digal ah. lii décision bii nii nga jël. daal di nit ñi da nga bëgg change. ngalla bu la ci kenn génnee. bu la ci kenn génnee di nga wéet nag fi ñu toll nii di nga wéet torop di nga wéet mais ngalla ngir yàlla góorgóorlu gëm sa bopp xam ne lii day paase ba pare Ndiku del julli boo julleetee ba pare del def ay basmala yu bari ak ay astafurlaa yu bari billaahi daf lay dimbali bu baax a baax. dina la dimbali bu baax a baax a baax ba pare di la waxaat. salaamaaleykum. Zal. waaw maa ngi lay siyaar grand bi lépp jàmm. maa ngi lépp jàmm. ok di la siyaar. ñu ziar bu baax. 900 personnes yu seetaan di la siyaaree les femmes là di la siyaar bu baax. waaw. franchement dama yem ci live bi te si fois doon naa gis Pape day TikTok ay vidéo am internet TikTok yooyu. waaw franchement comme ni ma déggee femme bi di ko wax rek comme da nga bëgg a bàyyi yenn ci yoo xam ne jàpp nga ni xëy na sax nekkul ni comme yu garaaw mais yoo xam ne nekkoon nga ci bëgg a mu gën a sell wala gën a xaw a gën a def kii tuuti loolu yàlla na la ci yàlla jàppale. li femme bi wax léegi nag am na Sénégal billahi lasi la ilaha illa huwa
bàyyi leen di siise nit te xamu leen ko donte nit nag boo ko gisee ci comportement bi li ñu wax ni nit ni nga ko tuure ni mu la gis la lay awale d'accord loolu olof moo ko wax waaye mooy njort bu ñaaw rek intérieur nit waaw li nekk ci intérieur nit ci biir loolu nit rek moo ko mën a xam lenn rek laa am lu ma lay conseillé doo xam ne man maa ngi door a wax tey nga dégg maa ngi lay door a wax nga dégg ci àddina maa ngi door a dugg ci sa live ci àddina mais doon naa la gis mais li ma la bëgg a conseillé mooy bul jàpp ni man mii nga xam ni wala beneen femme boo xam ne day muuru musuñu koo gis ci ay milliers musul nekk di def yenn musul di sol yenn yi billaahi boo dogoo ci bàyyi yi nga doon def yëpp wala wàññi ko correctement day def nekk ci ni nga ko bëgg yow nga nit ki mel ne wala nga yaakaar ne mooy yoon bi nga bëgg moo lay arrangé mooy baax bi nga def ko li passé woon lépp amul lu la ci yàlla topp te yàlla moo wax ni nit moom loolu bul dem ba naagu ci sa bopp ne man li ma def lépp yàlla du ma ko baal déedéet boo rayeen 4000 personnes ba mu des kenn nit yàlla suñu borom xam na ni boo tuubee te jégalu xëy na am na ci loo xam ni àqul nit la mais li nekk si diggante ak suñu borom nit du tooñ yàlla ba yàlla jéppi koo baal déedéet dëggal tuub sa du wees yàlla moo ko wax ci alxuraan bul dem ba jàpp ni yàlla dootuma baal déedéet saa yoo mais nag li tax mu baal la baal gu dëgër mooy yow yaay toog nga ni man kat lii ma nekkoon lu ci bari wala bu ma bàyyiwul lépp mais lii ak lii lépp bàyyi naa ko te faaxal dootuma ci dellu na la leer ne day mel ni mosoo koo def lépp loo tooñoon muy sa diggante ak suñu borom suñu yàlla baal na la loolu mais nag da nga ciy dogu quoi Sénégal nag ñu dul bàyyi nit koo xam ne c'est-à-dire boo ko defee nii suba wala ginnaaw suba di nga gis ñu laay moom kat daa saytaane donte day muuru wala day def lële wala nee na bàyyi na lii léegi nan xaar di préparer suñu ay waar déedéet nit ki ci jaagi nag loolu sénégalais ñooy gis koo xam ne day jàpp ci dara bëgg koo bàyyi ñu ni déedéet doo ko bàyyi mais boo ci nekkee ñu ni dafa bon soo ko bàyyee ñu ni daa waane ñi ngi koy xaar ci waar moom kat moo ne woon du dem mile mais gis naa ko démb fee affaire bi loolu dañuy jàppale nit ci décision yu baax yi waaw ñu nëbb ayibu jàmbur de ayibu jàmbur duñ ko nëbb de Sénégal nañu jàppale nit ci décision yu baax yi te bàyyi nit jël benn yoon ngeen di ko ñëgal ak di ko xorñooñal billahi wallahi tallahi man min naa xawuma ko mais man min naa sali bu baax dama fa yor place di liggéey mais souvent di nga ciy wax ak nit koo xam ni xale jigéenu milieu la maa ngi tuub nag di jégalu xëy na jigéenu laneen la quoi mais bu waxtaanee ak yow rek ñaari minute di nga xam ne kii lu ci bari 90% yi xëy na 80 yi moom la de mais 10% yi wala 15% yëpp sénégalais yi ñoo ko ci poussé waaw ñoo koy xas ba ñoo ko ciy poussé billahi dëkkuloo ko fu mu dëkkul ba yàlla teg ko yoo xam tey ji am na benn waykat bu jigéen bañ naa tudd am na ku mu doon sëyal mu tas ñu ni ay lii lan dañ daan solo lu baax naan maa bu affaire yooyu mais bi mu bàyyee loolu commencé sol yu gàtt ak di sol yu ko neex gis nga ni sénégalais yi di apprécier da nga koo yéex a def lii nga war a def ndekete yow da ngaa yéex a def lii xoolal loolu kii bi te xoolal yoon ba mu nekkoon saa yi lu ne mu koy sol da ngaa jekk ak te ñi la koy wax billahi wallahi ñooy tourné waat faneen naan moom xool ko lam daan sol bana ko àddina jay na ko waaye neel ceel nan ko xaar ci kanam tuuti te suñ jàkkaarloog yow li ñu lay wax mooy lii yéex nga ko def àddina da ngay def yëfi nit booy dund moo tax sénégalais bis buñ demee yowmal xiyam billahi walaay fa yàlla yi attee sénégalais yi non yàlla même ñi dem sawara sax suñu rombee dañuy ree parce que dañuy fàtte seen bopp yàlla kay day def mais croiser rek ba ñu yoon bu bon boo xam ne leer na ni kii lim jël bu baax la lam nekkoon bëggul nga koy encouragé ca lam nekkoon wala mu nekk ci lu baax nga bëgg ko encouragé mu bàyyi loolu nekk ci leneen sénégalais yi nan ba loolu yow nag maa lay ñaanal yàlla di la encouragé yàlla na la yàlla gën a gindi gën laa defal yow li nga bëgg fi nga bëgg saa dina teg ci lu baax yàlla na ko fa yàlla tegal te nga bañ amin wasalaamaaleykum amin salaamaaleykum noonu Zal xam naa dinaa la woo sax jël naa numéro bu dee sa numéro personne la bi dugg fii waaw boobu la waaw boobu numéro Ndiku naka mu ça va yaa ngi si jàmm ça va alhamdulilah li ngeen am benn déception ci yow parce que man boo seetloo sax yàgg na abonné sa compte bi dama la gis rek xam nga xol dama la gis booy wax xol ngay waxee da nga gis nit koo xam ne di nga ko gis nii xamoo ko mais ngay expressionné ko la nga dugal sama biir xol bu yàgg bu dul lii wallahi azim maa ngi dëkk fii Fadial moo xam damay dem si dama lay seeti Géejawaay yàlla rek a tax ndax tey jii li nga yaakaar ni da nga nekkoon def nii defaat nii loolu ay détails la te gis nañ fi nit koo xam te day muuru nekk si biir kër yaayam fekk ndeyam di tëdd jógaat mais moo gën a nekk nitu milieu parce que moom mooy jaay boppam ci suuf te kenn xamul jaaykat bi location locale dëgg la moo tax nit rek xam boppam yow sa jëm bopp yow rek yaa xam sa bopp yaa xam say péché yi nga def sa diggante ak sa borom
waaw mais nag àdduna bi léegi fu mu ne nii nit ñi ñoo lay bëmmax ci lu bon di la ci bëmmax di la bëmmax ba pare ñoo wiiruwaat di la nekkat ci leneen. dëgg la. nit tamit moo lay ñëwaat fekk ci li nga nekk di la ci buux. maa ngi jégalu de sama yaay ma doon wax. mais ñun ñëpp dañoo ànd sa gannaaw te xam naa nit ñi nga jegewu ma la de mais xam naa ne yow doo téye dara sa loxo sa xol bi ni ma la gisee nii xam naa dara di jàkku sa yow di nga dem uti de ñëw di ko defalaat ay nit. li may ñaanal yàlla na la yàlla may jëkkër ju baax. ubbi la wërsëg bu teraanga àdduna ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla may la wér goo jàmm suñu borom loolu rek moo mat a ñaan. amiin. bëgg naa sa coordonnée direct. gën a dëgëral xoolal gën a dëgëral ngëmam incha allah. gën a dëgëral sa ngëm. incha allah fu mu ne nii moom di nga wédde di nga dégg wédde di nga wédde di nga am ñoo xam te ne ñoom seytaan dugg la ci ñoom pare ñoom ñoo lay fu mu ne nii façon moqué bu ne dinañ la ko moqué nag. waaw. voilà kontaan ci yow trop sax. am bindu. waaw. ok merci beaucoup kontaan naa yow bu fi làq séeréer de. man séeréer laa de. dañu ñëw sa buur. waaw loolu nangu naa loolu. mais kontaan naa trop dégg nga. merci beaucoup kontaan naa. jërëjëf. Galas. siyaar naa la. ñu doon siyaar. naka affaire yi lépp jàmm. lépp jàmm kay. alhamdulilah. naka mu. waaye tranquille. jàmm ni ko siyaar naa la. yaa ngi cool. waaye naa ngi nii rek.